mbokku Demby Réew mi ak groupe yi ànd ak ñun ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ci sunu plateforme bii di YouTube di xëy rek di am tiis ci région bu Kaffrine tey jii la samedi yem ak ñetti fan ci weeru août atum 2024 dañu naan coow rek dem ci dëkk bi ñu naan cànd fekk fa daam Baye Dame ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay doon. Baye Dame lan moo xew foofii ci cànd jamono yi ñuy wax ak yow tey jii si samedi bi. yàlla affaire bi démb si ngoon la. ci àjjuma ji. waaw àjjuma ji waaw. lan moo fi xew. affaire yi toll la daal affaire yi toll ji allo. Baye Dame yow rek la ñuy déglu kay xanaa kàddu gi suufee. affaire yi toll la toll. waaw. léegi affaire tool yi lu ci xew. waaw affaire tool yi daal li ma dégg daal man ci laay sukkandiku. waaw ci lañ jàppante. waaw ba kenn bi dóor morom ñaar après ci la gaañu. waaw. affaire tool la jàppante bi am ñaar ñu doon xeex Baye Dame ñaar ñoo xam ne ñoo bokk benn baay kenn ki faat moromam ci tool yi. waaw du noonu la demee. noonu la demee waaw. jamono yi yow yaa ngi ci dëkk bi ñuy wax cànd. cant wala cànd. canta. waaw jamono yi ñuy wax ak yow ana koor bi yow yaa ngi ci dëkk bi nii jébbal nañ ko boromam wala. ñëwagul la ñuy Kaffrine. waaw. yow yaa ngi ci dëkk bi noonu. maa ngi ci dëkk bi waaw. ana ki ñu njortu ne moom moo def jëf joojee moom saa si Demby ndax am nga ci xibaar. non instant bi nag xaw ma si fi mu toll nii fu mu nekk rek instant bi moom wax dëgg yàlla. waaw. yaa ngi cant nit ñi ñu ngi toog di xaar ki nga xam ne moo ñàkk bakkanam di wuyoo ci ban tur nu mu tudd. Lonkan Dramé. waaw moo ñàkk bakkanam ndax moom jot nga gëstu ndax amoon na soxna ak i njaboot ak yooyu Baye Dame. amoon na soxna waaw am na soxna kay. am na soxna kay waaw am njaboot gu ndaw. Baye Dame lii ci sunu waxtaanu bopp léeg-léeg day ñi dégg saytaane jóg ci diggante tool yi ci njaboot gi te fi mu ne nii jumtukaay yi ngànnaay yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci tool yi ku ci bàyyul xel da nga def naka sudul noonu ndax loolu amoo loo ci soññi askan wi ngir ñi gën a mën a moytu te xam ne lépp ci àdduna la. bu baax a baax a baax. waaw loolu su ma gisee kii dem àll ba moom moo bokk yow moom. waaw dinaa ci soññi bu baax a baax a baax ndax heure bi seetaan dafa bëri doole. waaw. ñi fàttali ne yaa ngi doon wax ne même boo ñu see jëlee vocal wax ci mën na bañ a kawe ndax yaa ngi ci biir kër gi bëggoon nañu jot direct famille bi waaye xam nga ne fi mu ne nii saa si Demby du yomb. maanaam bu ñu su jot buy jur wi wala kenn ci mag yu bokkal ndey ak baay waaye yow bokk nga ci dëkk ba bi mbiri awee it da nga bàyyi li nga doon def jubal ci dëkk boobee. waaw dëgg la de. tey ku ma wax pour doon mën la am nga wax mais danaa la sant mënu maa wax quoi. waaw xol yi ñooy fees. waaw loolu dëgg yàlla dafa fees te dafa métti. dafa métti trop dëgg la. waaw dëgg la dafa métti. ndax mun nga tool yi rek moo leen boole ci jàppante boo xam ne ci kër gi la amee wala ci àll ba ci liñ la wax yow gannaaw bi ngeen. ci àll ba la du ci kër gi ci àll ba. la lépp xewee. waaw lépp xewee. ba ki nga xam ne ñoo bokk benn baay kenn ki lor moromam ci àll bi faat bakk. waaw. ci am ngàndaay lu mu ko dóor. waaw. jërëjëf Baye Dame. Demby Réew mi ngi lay. jërëjëf waaw lépp lu mu si amoon la xam ne leer na rek yàlla wax. baax na jërëjëf incha allah. ok.